salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu ñi ngi amaat kontaan ak mbégte tey ñëwaat fii seen émission kaay laaj waaye nag tey ku gis image bi xam ne tey ñu ngi fii ci Ndar Géej di leen nuyu bu baax di leen ziyaara bu baax a baax mbokk internet Univers Télévision yëpp ñu ngi leen jaajëfal saa su ne ni ñu koy defee rek ci topp bi ngeen ñuy topp nee naa li leen di bégal mooy suñu yitte bu ko defee rek ñu ànd ak suñu saas tey nag ànd ak équipe Univers Télévision yëpp ñëw fii ci Ndar ku ne xam ne tey jii mooy gàmmu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu fii ci Ndar ndax ku ne xam ne Serigne Babacar Ndar la juddoo Ndar la defee léppam bu ko defee rek incha allahu taala ñu war a waxtaanee kan mooy Serigne Babacar ak lan moo ko cosaan loolu Ndar Oustaz ñu ngi lay nuyu baax di la ziyaara di la bàyyi nga nuyoo ak mbokk internet Univers Télévision yi fii ci Ndar. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki Universel Vision ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di ziyaara comme ni mu yellee suñu digg ak yéen si Alioune Badara ñu teg nuyoo ci sa loxo nga nuyul ñu say téléspectateur yëpp waaye di leen dalal ci dëkk bii nga tudd tey dëkk bii nga wàcc tey dëkk bii ñu agsi tey ñëw ci gàmmuk Serigne Babacar Sy gi radiyallahu taala anhu ñëw gi di ndigalam waaye ñëw gi itam di taasu ci barkeem ñu ñaanal yàlla mboolem ñi ñëw ak ñiñ fi fekk ñuy dundal guddi gi di fàttaliku mbaaxam di fàttaliku cëram di fàttaliku wilaayam yal na yàlla faj aajo yëpp yal na yàlla saafara jàngoro yëpp yal na yàlla teggi tiiseeg njàqare yi nuyu waa Universel Vision ci yitte ji ñu def déplacé wu ak équipe beeg matériel yi ñoo ci dëkk bi ngir yàlla ak bés bi ngir yàlla ak Serigne Babacar Sy Seydina Alioune Badara. jërëjëf Oustaz ngir yàlla ak Serigne Babacar Sy ngir yàlla ak bés bi fa lay jaaree rek di nuyu kilifa diine yi ci réew mi yëpp waaye nag jël nuyoo bi teg ko ci loxo Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour xalifa général Tidiane yal na yàlla guddal fanam yal na yàlla yokk wér gi te bàyyi ko fi incha allah moom àggale naa li ñu sumb yëpp ci kër maamam nuyu suñu buntu ci Tiwaawan mi Seydou Mouhamadoul Moustapha Sy Al Amin ñaan yàlla sàmmal ñu ko barkent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit nuyu waa Moutafina coordination Dakar A bi àndal di jël nuyoo bi teg ko ci loxo Oustaz Pape Matar Sylla mu yóbbaale mboolem membre bu nekk ci Moutafina Dakar A bu ko defee Oustaz tey émission bi Univers Télévision déplacé wu ñëw fii ci Ndar ngir yàlla ak bis bi waaye ngir yàlla ak jëmmi Serigne Babacar Sy ñu waxtaanee kan mooy Serigne Babacar Sy Oustaz su ma laaj dama naan la kan mooy Serigne Babacar Sy ak lu ko booleeg Ndar. Sidna Alioune Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu mooy kan dana ca doy rek nu ni la mooy ndonoy Seydil Hadji Malick dana ca doy rek ñu ni la moo doon noon Seydi Ahmed Tidiane dana ca doy rek ñu ni la mooy xalifatu rasulillahi dana ca doy rek ñu ni la mooy xalifatullahi fil ardi ci jamonoom Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu lu ko boole ak Ndar mooy fii la juddoo ndax way juróom wu jigéen soxna Roqayatu Njaay fii la xamanteeg Seydil Hadji Malick Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu xam nga bi muy toll ci wër daara yi di wër borom xam-xam yi fu ne ci biir réew mi fu mu dégg xam-xam fu mu dégg daara yitteem àggoon na ci àgg fa tànqee fa waaye yokkoo fa te booba Ndar daa bokkoon ci capital yi nga xam ni ñu bare ci borom xam-xam yi fii lañu féete woon mbaa ku fi féetewul it téere yi nga daan am Ndar la daan wàcc ñu yóbbul la ko fa nga féete taxoon ñoom borom xam-xam yi ca jooja jamono daanaka Ndar mooy seen carrefour bu ñuy daje fi la ñuy xamante léeg-léeg doomu daara daje fekk doomu daara nga ñëw ba Ndar ñu wax la ku nekk Saalum nga ñëw ba Ndar ñu wax la ku nekk Njàmbur nga ñëw ba Ndar ñu wax la ku nekk Fuuta fii moo nekkoon seen gaar bi ñu daan daje. daal fii moo nekkoon garage kilifa yi. moo nekkoon garage kilifa yi. fi lañ daan xamante fi lañ daan jëflante fi lañ daan amante ay téere léeg-léeg sax nit daan na jóge ci biti fu mel ne gànnaar fu mel ne angale ga ñu naan koo Gàmbi doon wër xam-xam fànn sàngam wala téere sàngam dañ naan laa demal Ndar bu fa amul
dana fa am ñu xam fu mu am. noonu la Ndar meloon ci xam-xam noonu la Ndar meloon ci économie waaye noonu la Ndar meloon itam ci loolu nitu yàlla yi di xeeñtu te mooy asraar. Ndar nekk it bërëb boo xam ni bërëbu ijaaba la. bërëbu ijaaba boo ko waxee mooy bërëb boo xam ni dàkk fa yàlla fekk ko fa dafa yomb lool. Ndar daa bokk ci dëkk yooyu yàlla dogal Seydi Hadji Malick ci wëram yooyu mu doon wër mu ak si Ndar xamante fekk ay mbokki daaraam xamante fekk ak ay doomi soxna ci xamante googu la yàlla dogalee digganteem ak wuy juru soxna Roqayatu Njaay mu nekkoon ndeyi daaraam nekkoon baayu daaraam nekkoon njaatigéem Seydi Hadji Malick nekkoon ci daara ji di jàng waaye ci kër soxna Roqayatu Njaay fa lañ daan tibbee ndékkeem añam ab reeram di ko yóbbul ca daara ja loolu nag moo sabab diggam ak soxna Roqayatu Njaay fii ci Ndar la ko yàlla dogale fii ci Ndar la ko yàlla daganale fii ci Ndar la Serigne Babacar Sy juddoo Sidna Alioune Badara Badiane. jërëjëf Oustaz mi ngi noonu ci yaatal googu nga ñu defal ci diggante soxna Roqaya Njaay ak Seydi Hadji Malick waaye Oustaz ba tey xam naa bala ñoo génn foofu soxna Roqaya Njaay nee nga moo nekkoon ci daara ji nga xam ne Seydi Hadji Malick fii la nekkoon di fi sàkku xam-xam fii ci Ndar lan moo ko booleeg Seydi Hadji Malick. soxna Roqayatu Njaay comme këram moo nekkoon kër ndey daara yi Seydi Hadji Malick buñ daan tibb añam soxna Roqayatu Njaay moo koy ëmb moo koy takk moo koy yóbbul Seydi Hadji Malick boobu Seydi Hadji Malick fi mu féete ci Ndar nekk fi ak ay dongay daara du xale bu yelwaan nii ci ay kër du xale bu yelwaan nii ci mbedd yi waaye da ngay nekk ci dëkk bi nekk kër diw sàngam waaye ngay doxandéem di doomu daara amoo fi benn mbokk amoo fi koo naan boo yàkkee añ tibbal ma waaye waa Ndar ak seen mën teraanga ak seen bëgg doomu daara seen bëgg xam-xam ñoom ñoo daan fexe buñ gisee kenn ci ñooñu rek ni la maynu rek yow sab añ bu ko laajati kenn saa bu jotee rek dañ la ko indi loolu mi ngi am ba léegi ci daara yi donte sax du Ndar benn dongo rek nga romb ko mu yelwaan añ wala mu yelwaan reer nga ni ko yow bàyyil yelwaan gi saa bu añ jotatee rek yow ñëwal ci kër loolu mbaax la goo xam ne daan nañ ko lebal ab ndongo daara loolu nag la famille Njaayeen gii soxna Roqayatu Njaay bokk lebaloon maam Seydil Hadji Malick soxna Roqayatu Njaay daan ko indi waaye xoolal soxna Roqayatu Njaay indil ne maam Seydil Hadji Malick ndabal ndékkeem añam reeram lu mat ñaari at ak lu topp waaye seen ñeenti bët yi musul daje mukk bu Seydil Hadji Malick déggee ay tànkam muy ñëw rek dana ut fu mu làqu ci ko ñu néeg bi mbaa mu ut fu mu dugg ba soxna Roqayatu Njaay indi ndab li ba teg ba génnaat waaye seen ñaari xar kanam yi musul daje ndax sàmmoom waaye ndax ak ragal yàllaam waaye ndax ak boobu li muy ut ak li muy xeñtu daa bokk ci lu koy gàllankoor jigéen joo xam ni jàmbur la moom dàndal rek soreel rek te jigéen xam nga sariya mayu la ngay wéet ak moom jigéenu jàmbur sariya mayu la ngay wéet ak moom jigéenu jàmbur sariya mayu la ngay jege yoog moom jege yoo goo xam ne li ngay noyyi mi ngi koy sentir moom it li muy noyyi yaa ngi koy sentir yooyu yëpp nag Seydi Hadji Malick bokkoon ci yi muy moytu taxoon bu soxna Roqayatu Njaay di indi añ bi mbaa reer bi mbaa ndékki li moom mook Seydi Hadji Malick duñ dend mukk waaye duñ jàkkaarloo mukk loolu nag am fu mu yóbbu soxna Roqayatu Njaay moom mujj xëy rek ni ay waajuram man nag kii ngeen naan doxandéem la kii ngeen naan taalibe la man nag ay la yéwén bu ngeen ma ko mayoon ma sëyal ko ndax daal gis naa ci moom cellte gis naa ci moom jàmbure gis naa ci moom ak ragal yàlla goo xam ni jàpp naa ne ku ko am di nga am góor gu baax te man góor gu baax rek laa bëgg bu ngeen ma ko mayee ma sëyal ko mbokk yi ne ko yow xanaa sam xel daa neexul yow ñi la fii bëgg si ci ay kilifa ñi la fii bëgg si ci ay homme de affaire ñi la fii bëgg si ci nga romb ñoo ñëpp dàq ñoo ñëpp di bëgg doxandéem bi taalibe bi waaw ndax dégg naa kii da nga koy sarax rek dégg naa soxna Roqaya Njaay liggéey la woon goo xamante ni jigéen yoo xamante ni ñëpp nga daan booba jamono famille bi mu bokk rek moom baadoola du fa am soxna moom booba famille bi mu bokk rek moom boo melul nenn ni xaw a jekk lool ci wàllu àddina
jekku lu bare ci dundin moom xalaatoo di fa dugal sa tànk naan da ngay dox ngoro waaye moom soxna Roqayatu Njaay daa effacé loolu lépp teg bëtam ci borom mbaar mi ni man kii ngeen naan doxandéem kii ngeen naan taalibe kii ngeen naan amul man li may bëgg ci borom kër gis naa ko ci moom bu ngeen ma ko mayee ma sëyal ko. taalibe bi ko ñor daal. boobu taalibe bi moo ko ñor daloon soxna Xadijatu ci Sayyidina Muhammadu dal ko moom soxna Roqayatu Njaay ci maam Seydi Hadj Malick Sidna Ali. jërëjëf Oustaz mi ngi noonu kon moom bokkul ci jigéen ñi nga xam ne dañuy xaar alal wala yi fi àdduna. déedéet mi ngi noonu kon kooku mooy waajur soxna Serigne Babacar Sy muy soxna Roqaya Njaay dëkk fii ci Ndar li nga Oustaz Malick waxee léegi bu ko defee Oustaz tey nekk gàmmu Ndar gàmmu gi sëñ Oustaz ak sëñ Babacar fii ci Ndar lan moo waral gàmmu gi. gàmmu gi li ko waral moom Serigne Babacar Sy daa amoon kóllëre Serigne Cheikh nee na bu doon am prince moom kóllëre Serigne Babacar Sy lay doon kóllëreem ak gon na ci bu daan jëfandikoo gura sax du ko xar boo xaree gura jël genn ŋàdd jox ko danaan la ana mbokk ma ana àndandoom ba lu tax nga teqale seen kóllëre ndax kóllëre ak gon na ci kóllëre dégg ngeen jàngalekat yi jàngale dundam Serigne Abdoul Aziz Al Amin nettali na ci yu bari ba tàyyi àggoon na ci kóllëre façon mbaxane mi muy sol moom la kóllërenteel du sol beneen couleur boobu moom la kóllërenteel du sol beneen xam nga loolu kóllëre la am benn modd mbaxana moo xam ne yow doo sol beneen modd bii rek am benn couleur boo xam ne doo am beneen couleur bii rek loolu kóllëre la te Ndar comme mooy kër ndeyam Ndar comme fi la juddoo ci waawoon génn ak la dëkk ndax fa la baayam Seydil Hadji Malick mujj jeexal li des ci mujjug dundam waaye du fàtte kóllëre gim am ak Ndar du fàtte kóllëre gim am ak ay nijaayam fii ci Ndar looloo sababoon mu am bis bii ci Ndar ni bu jotatee ku ma am rek nanga ma fekk si ma ànd ak sama waa kër ndey ñu dundal guddik juddug Sayyidina Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam bu jotaan waa këram ca góor ñaak ca jigéen ña ñëpp lay àndandoo ñu ñëw ngir jokk si mbokk kër ndeyama di waaye dundal si guddik Sayyidina Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam loolu nag moo sabab gàmmoom bii nga xam ne bu agsee rek soppeem yëpp seen xel yëpp fii lay nekk ci Ndar fii lay nekk ci kër néegu ndayu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala daan na wax ni man doomu Ndar laa daan na wax ni man ku may dàq ma ñibbi Ndar laa jëm daan na wax ni sama ndey Ndar la dëkk daan na wax ni Ndar laa juddoo daan na wax ni Seydil Hadji Malick néeg bi mu njëkk tabaxal yàlla fii la ko tabax ci Ndar xam nga yooyu yëpp ay kóllëre la yoo xam ni moo ko booleeg Ndar tax ku mu am rek mu bëggoon bisu gàmmu Ndar gii bu jotee nga ñëw fi ànd ak moom ngir jokk kóllëre googu Seydina Alioune Badara Badiane. jërëjëf kóllëre googu moo ko bàyyi Ndar ba gàmmu gi am Oustaz waaye Oustaz ba tey xam naa ni ba ñoo génn Ndar yaa ngi koy wax léegi Seydi Hadji Malick neen bu mësaan nekk Ndar fii di doxandu ci pont bi nga xam ne moo nekk ñu ginnaaw di pont Faidherbe ba dégg naa niiraan daka daan topp di nga seetaan lan moo waral loolu Oustaz ak nekk doomu sëriñ ba pare nekk Ndar fii ñu solo yenn solo yi ñu lay topp naan doomu sëriñ bi ni muy solo ba niiraan googu di ko topp lan moo waral loolu Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu doomu Ndar gi mu nekk doomu Ndar fa xaw a laal tuuti ci civilisation boo xam ne amee woon na ko ci bëgg boppam ga waaye itam ci dégg jamonoom ga waaye itam ci respecté mën naa ni dundin ak lu jamono indi nga mën koo jël mën caa adopté wu te du gàllankoor sa wàllu yàlla du gàllankoor sa wàllu àddina du la jaxase gi itam say mbokk Serigne Babacar Sy daf ci amoon jagle daf ci amoon xaas looloo sababoon bi muy tuut tànk fii doomi Ndar yi di dem di jàngi tubaab dafa dem jàngi tubaab nañ daan solo noonu la daan solo. kon Serigne Babacar Sy jàng na tubaab. ah kay jàng na tubaab Ndar gii booba dañoo boole ñaari école yëpp di jàngandoo
da ngay jàng ci daara ji ba yeewu boole kook école bi déggoo wayam woowu muy way di boole baati arab yi ak baati français yi jàng na tubaab moom Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu looloo taxoon mu xiir ci njabootam gi ku yeewu ci daara rek dana la xiirtal itam ci njàngum tubaab moom laa lay wax ni dafa bokk ci nit yàlla yi nga xam ni danoo adopté wu seen jamono te yàqalu leen dara ci seen wàllu yàlla Serigne Babacar bokkoon ci ñooñu comme nag boobu ak tëriñ miinuñu ko woon ci jàngi tubaab moom muy doomi Seydi El Hadji Malick ñu miin ko muy soluk tubaab di jàng njàngum tubaab taxoon nag mu yéemoon nit ñi yéem ñii ci lu tax mu nekk doomu sëriñ ba noppi di solo nii ak a jàng njàngum nasaraan ji yéem ñette des ci ni kii bàyyi fi la bàyyam newoon naan day jàngi tubaab te sëggul rek ci daara ji nuuru ci rek bañ koo génn ndekete yoo booba dañoo déggul waaye dañoo gusul waaye dañoo xamul li Serigne Babacar Sy xamoon ci boole ñaari xam-xam yëpp seexale ko ndax wàññiwul dara bu fekkee ni jot ngaa xàmmee bu yàlla xasee jiitu ci yow keneen ku ñëw ci sa xol keneen ku ñëw ci sa jëmm itam ci ginnaaw yàlla lay topp Sidina Aliou Badara Badiane kon nekk kilifa du la tere jàng nasaraan du la tere jàng nasaraan nasaraan kat bënul moom jikkoom a bon waaye xam-xamam bënul xam nga xam-xamam bënul jërëjëf Oustaz mi ngi noonu kon sëñ Babacar Sy kon jàng na français donc la ma ko yóbbu Tiwaawan Oustaz sëñ Babacar kay li ko yóbbu Tiwaawan mooy maam Seydi Hadj Malick bi muy nekk Ndar waxoon naa la li ko fi indi mooy sàkku xam-xam ak wër boroomi xam-xam yi bi mu jógee Ndar fi la xamanteeg mag ñu bari nag ndax booba nee naa la Ndar moo doonoon capital bi ñuy daje ñoom boroom xam-xam yi di xamante fii la xamee ña ko yóbbu Njaarnde di waa kër maam Majoor fële ca Njaarnde la xamanteeg ñu bare ci mag ñim mujjee xam waaye ñim njëkk xam ñu ci bare fii ci Ndar la leen xamee maam ma góor Amar nag amoon fii ci Ndar ay wóllëre ci ay doomi daara ci ay commerçant ci ay kilifa ñu xam Seydil Hadji Malick am ci njabootam ku di bis Seydil Hadji Malick soxna Roqayatu Njaay dëkk bi day dëkk ma waaye boo ko yóbbu woon Njaarnde foofa soow bare na fa xëy na xiiboonam gi bu demee naan ca soow ma xaw a noppalu xëy na mu tane te booba maam Majoor Gumba Amar maam Mor Gumba Amar mi ngi dégg Seydi Hadji Malick xemmeem lool ngir gis ko waaye mu xaw jafe lool doomam nag bëgg yóbbu Seydi Hadji Malick Njaarnde moom it mu xaw jafe lool bis rek mu am stratégie wu naa ko wax na yóbbu soxna Roqeetu Njaay Njaarnde bu yóbboo soxna Roqeetu Njaay Njaarnde góor gu yiw fu soxnaam nekk ak njabootam du fa gëj dana fa dem ndax sànniwul njabootam soxna Roqeetu Njaay moo jiitu Seydi Hadji Malick Njaarnde yàggul dara Seydi Hadji Malick dem Njaarnde demee Njaarnde nag góor ga ni ko man nag leen dong laa bëgg Ndar gee nga jóge dëgg la sa kër sa daara say tool la waaye Njaarnde gii de bu ma sañoon doo ko génnaat mukk leen rek laa lay ñaan nag mooy foo mën a nekk bis bu ma faatoo na nga ñëw taxawuma na nga ma sang na nga ma sang na nga ma jullee na nga ma jébbal sama borom feneen fooy dem door faa dem mu ñaan loolu Seydil Hadji Malick te boobu am na lu ko yàlla xamal Seydil Hadji Malick jaare ko ci gént mu xam ni kii moo doon Seydi Ahmed Tidiane moo doon Cheikhul Hadji Omar Fouti moo doon Seydina Mouhamadou yàlla xamal ko loolu ndax boobu ca mag ña la bokk mu xam Seydi Hadji Malick ñaan ko lool ni ko toogal Njaarnde rek ba sama dund jeex nga jébbal ma sama borom feneen fooy dem door faa dem looloo yóbbu maam Seydi Hadji Malick ca Njaarnde looloo ko toog loo Njaarnde juróom-ñaari at yam fa toog formé fa ñu bare ci wàllu yàlla bi maam Majoor Gumba Amar làqoo mu defal ko lam ko ñaanoon lépp nag ca la door a jóge Njaarnde nag ñëw installé wu ci waawan bii kon Ndar la jóge dem Njaarnde jóge Njaarnde ñëw Tiwaawan
loolu waral Sidi Hadj Malick ak Ndar Sidi Hadj Malick ak Njarnde ba Sidi Hadj Malick ak Tiwaawan Sidna Aliou Badara. jërëjëf Oustaz ci leeral gu am solo googu bu ko defee xam naa ni laaj li ñu may waxtu bi ngi jeex Oustaz bala ñoo jógee foofu rek ñu dégg benn xasida boo xam ne Sam da ngay faral di way muy wa indi nii xat kuntu min ahli dari lan moo waral sëñ Babacar bind xasida boobu. sëñ Babacar ci am njàngam da caa boole xalima gu mën naa ko tuddee xalima gu pànk mën naa ko tuddee xalima gu mën a way te mën a way arab yi nee ñu faw nga am li olof di tuddee nan laa ko mën a waxee ci xàqu Sëriñ Babacar ak mën a wayam faw day ànd ak li olof di tuddee xaw a bëgg fes tuuti ak mën a way ci arab xaw a mën a wanewu waaw mën naa ko waxee wanewu Sëriñ Babacar bëgg a wane ne moom doomu Ndar la te mi ngi feer nag ci nekk gi mu nekk doomu Ndar mu bëgg koo jaarale ci ay way ci la ñuy wa inna nii man nag na ñëpp xam ni xat kuntu maa ngi bokk min ahli Ndar yi ci ndar yi ñu ko mu ne waaw ndax wa maskani sama dëkkuwaay sama kër bi ca Ndar la daa rii andari ma nga fa ñuy wax rii andari labon ni ngi fii ci suñu ginnaaw ci ak leeralam ak wane li mu bëgg a wane mu ni boo ñëwee bëri àndar yi gis naa ni arbauna qul zaakal adad kon da lay tegtal këram fan la toll ci ri àndar yi comme kër yi ay numéro la mu bëgg laa wax boo ñëwee bëri àndar yi kaa ma wax la numéro kër gi ni gis naa ni wa arbauna 42 qul zaakal adad neel nombre boobu numéro boobu li numrati daar yi boo bëggee xam numéro kër gi numéro villa bi Serigne Babacar dëkk mooy 42 xam na bu Universel Vision jógee fii incha allah defal leen kër gi dana fa dem ba ngeen gis kër ga Serigne Babacar doon wax isnaani arbauna qul zaakal adad mu ni li numrati daari isaarum talmadat kër googa foofa la Serigne Babacar Sy ganee àddina boo demee da naan laa néeg bii la soxna Roqayatu Njaay nekkoon jamono yi muy nampal Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. kon daal su ma la déggee Oustaz moom sëñ Babacar Sy xasida boobu way na si waaye tamit teg na fi ngay jaar ba ñëw kër tey moom boo déggee way bu la neexee foo mën a jóge ci àddina bi toppal way wi rek dana nekk sa GP boo xam ni dana la guider ba dugal la ci biir kër gi loolu la bëggoon a wane ci ay way loolu la bëggoon a wane ci ak wane woom waaye loolu la bëggoon a wane ci feer gim feer ci nekk gim nekk doomu kon daal moom balaa tubaab di créer localisation moom moo leen ci jiitu jiit na localisation moo leen ci jiitu léegi noonu jërëjëf barakallah loolu moo waral kon xasida boobu ngay dégg Sam di nga way ina nii xat kuntu min ahli Ndar mi ngi noonu kon way la sëñ Babacar Sy way waaye tamit tegtal bu la tegtal fooy jaar ba ñëw këram fii ci Ndar bu ko defee Oustaz ba léegi ñu ngi ci gàmmu gi Oustaz gàmmu gi nekk gàmmu cosaan nekk gàmmu goo xamante ni gàmmu yaa ngi koy wax sànq sa biir gàmmu kóllëre la lan ngay ñaax njaboot gi nga xam ne ñu ngi ñëw ci gàmmu gi ak guddi gàmmu gi ak yéeg bi fi war a mën a jëlee dañuy jàpp ni da ngaa ñëw Ndar rek waaye da ngaa gàmmu si waaw xam nga nee naa la gàmmu gi gàmmu kóllëre la diggante sëñ Babacar Sy ak Ndar taalibe yi fiy ñëw seen yéene yëpp mooy ñoom it seen kóllëre ak Serigne Babacar Sy ndax bari na taalibe bu fi ñëw am na fu mu jaar ak Serigne Babacar Sy foo xam ne mënu ko koo fay su boobaa bu Serigne Babacar Sy amee lu mu fonk loolu woote ca nga ne man ak li ma Serigne Babacar lebal bu dee man it bëgg naa koo fay kóllëre googu bëgg naa koo delloo njekk loolu kon man Ndar faw ma dem kooku buy ñëw Ndar yéene mottali si kóllëre diggante taalibe ak sëriñam kóllëre la waaye diggante itam Ndar ak Serigne Babacar Sy kóllëre la taalibe buy ñëw jëmmi yéene jooju rek lay am su boobaa ñëwam gi ci gàmm gi ak jokk mbokk lay doon ak dox mbokk lay doon te loolu yiw wu rëy ngi ci boo ñëwee ci gàmm gi boo woyofee àgg ba ci zawiya Seydi Hadj Malick bii nga xam ni moom zawaayaam yi
mbooleem fu Sidi Ahmed Tidiane am zawiya Sidi Hadj Malick nee na zawiya buñ ni la zawiya bii zawiya Cheikh Sidi Ahmed Tidiane la boo fa duggee sañ ngaa def sa ziyaar ci Sidi Ahmed Tidiane dana mel na def nga ko ci zawiyaam bee ca Faas loolu bi ko Sidi Hadj Malick bindee Sëriñ Babacar Sy yem ci laaj ko ni ko loolu incha allah wala xabar la Sidi Hadj Malick dani mboolem zawaayaay Sidi Ahmed Tidiane yi yàlla yéege ne ko ci zawiyaam bee mu tëdd Sëriñ Babacar ni ko loolu information boo ñu jox la wala looy ñaan yàlla la ngir mu def ko Sidi Hadj Malick ci modestam ak ci ak suufeem diggam ak boromam mu ni ko loolu day ak ñaan la rek ak ñaan la rek ak ñaan la rek Serigne Babacar Sy ni ko daa mel na nag mënoon nga ko def information rek ndax loolu ngay ñaan noonu loolu yàlla def na ko de Serigne Babacar ni ko loolu ngay ñaan noonu yàlla def na ko de si xaj maal ni ko kon nañ ko def kon muy information ak ñaan nañ boole ñaar yëpp nañ ko def muy xabar def ko itam muy duwaa loolu nag zawiyaam yëpp la valable waaye zawiya yi ko Seydi Hadji Malick liggéeyal nga xam ni daf ci am ndigal daf ci am garantie zawiya yooyu bi ci jiitu moo ne fii ci suñu ginnaaw ku ñëw ci gàmm gi bare yaa ne di nga am yitte agsi fi def fi sa ziyaar def fi sa ñaan def fi sa ñaari raka boo fi mënee joxe sa wasifa wala sa lazim wala sa ziyaar ci Seydi Hadji Malick ci borom tarixa bi ak kilifay tarixa bi loolu itam ñu ngi koy dénk mbooleem ñi nga xam ne léeg-léeg ñu doxantu ba Ndar nañuy mottali kóllëre googu ak Seydi Hadji Malick waaye kóllëre googu ak zawiyam bii ci biir dëkk bi Sidna Ali kon oustaz mi ngi noonu kon ku ma la déggee daal ku fi ñëw boo toog a ji zawiya bi wala ñëw boo ñëwee Ndar war nga tam zawiya bi ziyaar waaye def sa ziyaar Seydi Hadji Malick mi ngi noonu jërëjëf kon mbokk internet yi ñuy seetaan bu ko defee rek ni nga waxee woon ñu ngi fii ci Ndar dëkk Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu ku ne xam ne tey mooy gàmmu Ndar ñu ànd fekk waa Universel Vision ñëw tey nag bis bi ndax ku ne xam ne Universel Vision événement yi yëpp la ciy teew waaye rawatina événement bu jëm ci kër Cheikh Seydi Hadji Malick bu ko defee rek mi ngi noonu oustaz ba tey ñu ngi fii ci Ndar waaye ba du ñu bàyyi te laaj ñu la Ndar ak bureau ba ci Ndar lan mooy histoire bureau ba ca Ndar ci xew-xew yi amoon Ndar la bokk jamono yi fi tubaab bi nekkee am ci ñoom ñuy lëjal lool doomi soxna yi am ci ñoom ñuy lëjal lool diini ji am ci ñoom it ñoo xam ni wax dëgg ku ñu xamoon ngay dajale ay mbooloo ñaari nit ak ñett naan da nga leen di jàngal ak da nga leen di yee dootuñ lañ ñeme ndax dañuy defee ni ci seen kaw nga nekk xam nga boobu Sénégal amagul indépendance ku fi dajale aw mbooloo rek léeg-léeg ñu soupçonné la est-ce que kii préparé wul ngir ut ab armeem ngir dal ci kaw tubaab beeg lim fi yilif loolu nag taxoon ñu xatal lool mag ñi ku fi bëgg taxawal dara rek duñ la ci bàyyi ndax duñ la wóolu loolu nag moo leen yóbbu woon ci ñu lëjal fi mag ñu bare tas nañ fi seen mbooloo mag ñu bare jël nañ fi seen bakkan tubaab bi def na lii mag ñu bare tubaab bi génne na leen réew mi am na ci mag ñi koo xam ni ca biir jàkkaam ak njabootam la ko tubaab bi fekk taal jàkka ja ca kaw mbooloo ma ba ca biir mbooloo ma am na ñu fa faatu mag ma ca loola la dogoo ni man dëkk bi comme daa am borom te borom xajoowul ak lu mel nii te man lii may nekk moom ci lay nekk ba faatu naa ko fi bàyyil Sénégalam te génn loolu mag def na ko fii ba mu génnee fii ci Gàmbi la dem mag mooma Seydi Hadji Malick moo rataxalaat diggam ak tubaab bi ba delloo si ko ci réew mi muy sunu maam Alxaaji Abdoulaye Niass gee ci Kaolack loolu nag tubaab bi nekkee woon ak mag ñi Seydi Hadji Malick nekk ca Njaarnde wax naa la fii la jógee dem fa ba mu fa demee dajale fa mbooloo mu bare di jàngale di yare di wéetoog ñoom di tëjoog ñoom di wasifa ak ñoom di xadara ak ñoom loolu nag am ci nooni diine ji ak nooni bopp yi nga xam ne yéen a bokk diine ji waaye noonu nañ la rek ñu yàq xelum tubaab bi ci Seydil Hadji Malick ni ko Malick Fawad mi newoon fii nag jekki-jekki nee na ma nga Njaarnde
la muy def njaarnde nag mooy mbooloo lay dajale ma ngay préparé wu bu jekkee ci seen kaw lay dal ñu tudd ko Seydi Hadj Malick tudd ko ñeneen ci biir réew mi ñoo xam ni def nañ lu mel ne loolu Seydi Hadj Malick def làqu ci benn zone rek daja fa ak say mbooloo di am lu ngeen di def seen wàllu yàlla ñu liste boobu yëpp Seydi Hadj Malick bokk ci wóolër yi mu amoon fii ci Ndar nag am ci ñu gis liste boobu fexe ba Seydi Hadj Malick yëg ni tubaab baa ngi koy wër mook ñii mu bokkal liste bi Seydi Hadj Malick yégée ni bind nañ ko ci liste boo xam ne ku ñu fa bind ñu ngi lay wër booba la daal di gontoo njarnde daal di ñëw Ndar finance bi mu financé la ni ay mbokkam yi ko gën jege ci wàllu daara ëllëg ak jàmm dinaa seeti borom dëkk bi te booba mooy gouverneur bi newoon fii comme ni ngi may wër man agsi naa ci jàmm su ma xëyee dinaa dem ba ca moom ba xam lu may wëre ba xam lu may doy te booba nag ku yëg ni tubaab baa ngi lay wër dangay daw de moom ñu koy wër mu ñëw moom mu jóge njaar mi ñëw laqatuwul de bi mu ñëwee bi mu nee mag ñi ëllëg ak jàmm dinaa wuy ji gouverneur mag ñi daanaka seen fit dañuy rës ndax boobu xam nañ tubaab beeg lim capable xam nañ ñu bari fi mu jaar ak tubaab bi fi ñu jaar ak tubaab bi ñu bind ci Seydi Hadj Malick ñu di ko tiital moom mu ñëwal boppam ñu ni déeta waaye mu ni bu xëyee day wuy ji loola xaw a diis lool ci mag mu ni leen nag ku oyof mën nañoo ànd koo xam ni itam sa ruux attanu ko jégal naa la ko am ci ñoo xam ni boobu lañ joxe ngànt waaw man nag maa bàyyi tool yoo xam ne daa laaj taxawu ñi naan damaa bàyyi ay tànk yoo xam ne mënu maa dem ñi te gënoon a dëgër daal ñoo ko gunge waaye lu ñuy gën a jege kër gouverneur rek seen fit di gën a daladi am ci léeg-léeg rek ñuy wàññi ko benn par benn mbooloo mi départ daal bu doon 40 la moom mën nga ni set aggul léeg-léeg rek ñaar rocciku léeg-léeg rek ñetti rocciku te booba sax xëy na sax du seen ñàkk doylu Seydi Hadj Malick waaye seenu tiit la te ak tiit léeg-léeg dana la yóbbee loo xam ne yàlla du la ko topp nga xam ñum rey te ñam rey lam def kii mu wootee loolu la nekk kooku buñ ko woowee mu ni la kaay gunge ma boo santee Mbub mbaa nga sant Sàmbu doo ñemee dem keroog nee ñu day dox ba yàgg mbooloo mi mu àndaloon ba muy départ réer mi muy dox ba yàgg déggatul réer mi comme du gestu du sunnaam mi ngi làng ak maam Babacar Ndiongu ak alxaaji Seydou Cerno Seydou Nourou Tall Cerno Seydou Nourou Tall moo ko féete ci wet gi alxaaji Babacar Ndiongu féete ko ci wet gi kii nga ŋàbbu sijaadaam mbaa deram kii ngi ŋàbbu jukki yi muy lawraade mi ngi kurusam wàcce mbaxanam jàllaabeem jékki-jékki ni leen waaw ana mbooloo mi alxaaji Babacar Ndiongu ni ko daa mel na ñu bari dëpp nañ ma Seydi Hadj Malick ni ko waaw xam naa de waaye liñ yaakaar ak lii am ak ay wuute lii ma lay wax maa ngi ko solo ci Baye Seydou Wele Baye Seydou Wele lu ci bari ci Seydi Hadj Malick bu la koy nettali xanaa la sama baay moo ko nettali moo ko fekke baa mu ne li Seydi Hadj Malick moo ko nettali ne bi muy dem di àgg ci biir bureau bi Baye Babacar Ndiongu moo jonkan ci buntu ba ak tiitam di nga xaar boobu lam amoon yéene rek mooy bu Maodo génnee ñu àndaat dem bu génnul fuñ ko dugal nañ ma fa dugal nuñ ko def rek nañ ma ko def moom yéene jooju la amoon Seydi Hadj Malick Baye Seydou Cerno Seydou Nourou Tall moom moo ànd ak Seydi Hadj Malick dugg ba ca biir dafa xew yëpp yàgg ngeen koo dégg mu dugg ci jàmm génn ci jàmm bi mu génnee nag la ni waaw alaaji Babacar Ndiongu ana nit ña mu ne ko nit ñëpp France ndax daal ñu bari dugg nañ waaye génn ñu bari bañ duggee ba ñuy génn nee na solal saako futti leen monoote leen yeew leen làq leen jant bi moo tax bi nga duggee daal ñii seen xol mayu leen toog foog nañ ni noonu lay demee ñii it wax dëgg seen fit mayu leen toog ndax jàpp nañ ni ku la jàpp leen moo tax daal ñu bari dem nañ mu ne ko yow nag kon loo fi def mu ne ko man li ma fi def mooy toog fii boo génnee ñu ànd boo génnul itam fu ñu la dugal ñu ànd fa ñu dugal ma fa Seydi Hadj Malick ni ko man nag
que ñuy jàpp di dugal fenn du man ndax diine ji lim soxla sama loxo bii la nekk tariqa bii lim soxla sama loxo bii la nekk te diine ji ak tariqa bi la koy gaar ba du dem nekkul ci dooley tubaab bi loola mooy xew-xew Seydi El Hadji Malick ak bureau ba ca Ndar Seydina Alioune Badara Badiane. jërëjëf Oustaz mi ngi noonu loolu jàmbaas la woon ci waxtaanee sëñ Babacar fii ci Ndar ndax ku ne xam na ni bureau ba ca Ndar fii la nekk ndax doo ñëw ba ci bureau bi doo ñëw ba Ndar sa waxtaanee woo loolu kon loolu mooy histoire Seydi El Hadji Malick ak bureau ba ca Ndar mi ngi noonu li ñu mayoon ci waxtu jeex na Oustaz ndax ku ne xam na ni li ma ko waxee woon léegi tey mooy gàmmu Ndar waaye nag ñoo waxtaanee fii sëñ Babacar radiyallahu taala di leen jaajëfal di jaajëfal mbokk internet Universel Vision yi seetaan yëpp waaye tamit di jaajëfal waa équipe bu Universel Vision bi àndal yëpp rek di leen bëggee di leen jaajëfal bu baax a baax ñi nekk ci caméra yi ñi nekk ci montage yi ak directeur technique beeg yëpp rek ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bi di nuyu suñu benn mag bu nekk fii ci Ndar muy soxna Fatou Kaaj bi nga xam ne moo ñu dalal fii ci Ndar ñun waa Universel Vision bu ko defee rek ñu ngi koy nuyu baax a baax nuyu waa këram ak borom këram ak yëpp rek incha allahu taala bu ko defee rek di bàyyi Oustaz mu tàggatoo ak la ngay ban message ngay jox njaboot gi gàmmu si. baarakallaahu ñëpp rek yàlla indi leen ci jàmm delloo leen ci jàmm yàlla nangu ñaan yi nangu jëf ji ñoo ngi nuyu bu baax a baax mbokk yi nekk Ndar yëpp gis nga léegi sama benn doomu bàjjan bu fi agsi léegi tabaarakallaahu dëkk ci Mbayeen Diop maa ngi koy nuyu di nuyu mbokk yi ñu am fii yëpp ku lim Diom waaye dinaa ci tudd rek alxaaji Maguette Diagne ñu naan ko Maguette tubaab moom depuis may ñëw gàmmu Ndar bu ma ñëwee ci moom laay nekk maa ngi koy nuyu baax a baax di nuyu ay soxnaam ak doomam di nuyu oustaz Mouhamadul Moustapha Ka moom mi ngi ci biir programme bi ñàkkul incha allah ci biir gàmmu gi di ngeen dégg kàddoom moo daan wax ci turu koskaas gi nga xam ni moo féete fii ci Ndar yor organisation wu gàmmu gi waaye maa ngi nuyu sama soppi Mouhamadul Mousri Faye alxaaji Mouhamadul Mousri Faye moom itam maa ngi koy nuyu baax a baax di nuyu jarbaatam Ahmed Iyane Aw mboolem soppe yi wëllëre yi xarit yi nga xam ne ñi ngi fii ci Ndar boo fàtte sama mbokk ma Maguette Diagne Mané Diagne Modou Niang tabaarakallaahu ak famille ba yëpp maa ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmmi biir ak jàmmi biti yal na leen ko yàlla dolli waaye si naalin wax nga lépp Ndar nag ba mu des ceebu Ndar te ceebu Ndar si naalin waroo ñëw Ndar ba dem te tuddoo ko waaw Oustaz loolu wa nga dëgg de ceebi Ndar bu la yàlla dimbalee ba bëccëg fekk la fi tisbaar nga julli ko ba pare moom fexeel bala ngaa am beneen yitte fenn na nga laaj nooy def ba dajeeg ceebu Ndar bu la yàlla wanelee ceebu Ndar di nga xam ni Ndar daal ndekete du xam-xam doo nga fi nekk waaye am na leneen lu fi yàlla def ci loxoy jigéen ñi ca biir wàññi la wasalaamu aleykum rahmatullahi taala wa barakaatu mi ngi noonu kon jërëjëf xam naa ni bu ko defee rek dañ koy ceebu Ndar xam naa incha allah taala dinañ ko bàyyi ci loxo Fatou Diagne incha allah mi ngi noonu jërëjëf Oustaz Malick Mbaye boole lañ fi àndaloon seen mbokk Alioune Badara Al Amin la ñu fii ci Ndar en tout cas waa Universel Vision di jaajëfal bu baax a baax kon ni ma ko waxee woon léegi rek soxna Fatou Diagne bi nga xam ne moo ñu dalal fii ci Ndar nekk suñu mag waaye tamit nekk suñu doomu nijaay mu nekk suñu mag bu baax a baax dalal ñu fii daal di bu déggee ñu ngi fi rek mu ni carrément ma jox leen néeg bu ngeen fanaan moo ñu dalal fii ci Ndar incha allahu taala bu ko defee moom tamit takusaan bi def muy takusaan sëñ Babacar Si bu nekk 7e jour Tabaski bi moom soxna Fatou Diagne di ko amal chaque année di ñaanal waajuram bu góor mi ngi noonu muy 7e jour Tabaski bi Oustaz ñu ngi la ciy invité ndax démb mi ngi naan ma yaa maa ngi toog seen émission yaag Oustaz mi ngi ma koy wax démb maa ngi naan Oustaz ñoo ànd xam naa bu ñu jógee incha allah dinañ fa dem nga nuyu ko mi ngi noonu muy 7e jour Tabaski taxawaay bi ki koy animé di Seydi Jamil Badiane ak waa groupe am ak Oustaz Mouhamed Ndiaye ca Tiwaawan mi ngi noonu muy 7e jour Tabaski incha allahu taala fii ci Ndar bu ko defee ñu ngi jaajëfal ñëpp di leen jox dig daje ak beneen jotaay ak beneen émission kaay laaj ak Oustaz Malick Mbaye boole jërëjëf